xal bi ko ci sa xol maa loo xam ne lam yakun amu ci woon wax nañ Musaa ne ko na nga moytu di jaxasonte ñu topp seen bànneex léegi kat ñu def ci sa xol loo xam ne nekku ci woon ñoom ñoo ko ca def wa qaala wax ne sahlun ibnu Abdillah man daaxana ku nooyalanteeg mubtadihan aji topp bidaa salabaxoo kon rekki ko allahu yàlla xalaawata sunani neexiiti topp sunna saxlu nee na kuy fekk kuy topp bidaa ngay nooyalanteeg moom di ko woyof diine ba di ko fekk ca bidaam joojee ana woo ko sikkal bidaa ba xanaa bëgg lu ko neex rek al mudaaxanatu ma woyof diine bay ànd nit ci loo xam neexul yàlla mu ne kon nag kuy fekk kuy topp bidaa muy nooyalanteeg moom bañ koo xamal ne ko li nga nekk bidaa la te bu ci génnut moom mu daal koy génn sore ko yeneen loolu kuy nooyalanteeg kuy topp bidaa rek yàlla dindi ci yow neexiitu topp sunna maanaam daal layangalante ak nooyalanteeg kuy topp bidaa day tax yàlla xañ la neexiitu topp sunna wa fil ibris nekk na ci ibris li yadaali yi ñel yadaali yi mu ne kamaaye jubu naka muy ware tajannubu ahlil bidaahi sori ñooñ bidaaya wal ahwaay ak bànneex ya kazalika naka noonee yajibu dana war tajannubu muxaalatatil umaraa yi moytu jaxasonteeg buuri adduna yi wa salaatiini ak buuri adduna yi ba tey wala am na ak seeni dak li maa ngir li nga xam ne fii nekk na ci jaxasoo googu min fasaadi diini ci yàqu diine ba demee téere ibris wax na ca ne ni nga xam ne moom nga war a moytoo ñu topp seeni bànneex ak bidaa noonu nga war a moytoo jekk di jaxasonteeg buur yi ak seeni dak fa fii xadis yi nekk na ci ab hadis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am bax di ci sama gannaaw salaatiinu ay buur yoo xam ne alfitanu ay fitna ala abwaabihim ci seeni bunt kama baarikil ibili ñu ngi mel ne yësukaayi gëléem yi laa yoxtoona duñu jox ahadan kenn shay an dara illaa axasoon dara ñu jàpp min diini ci diineem mislahu am kemam hadis ba nee na woon dañu dem ba nga xamee ne buri adduna yi fitna day bari ci seeni bunt ba nga xamee ne boo demee ba am fa dara ci seen alal itam sa diine moom fa lay des maanaam daal loo am seen alal rek ñàkk lu toll noonu mbaalu ko ëpp ci sa diine wa qaala ibnu mas'udin wa qaala wax ne ibnu mas'udin ne yaddu xulu dana tàbbi arrajulu waaja xala sultaani ci ab buur wa ma xaxooti ànd naag moom diinuhoo diineem fa yaxruju te muy génn wa ma xaxooti dina muy ànd teeg moom shay'un dara ibnu mas'ud nee na mën ngaa dugg ci buuru adduna ànd ak diine ju mat waaye booy génn doo weret dara ci sa diine dal koy ñàkk foofee wa qaala wax na al fudaylu ibnu xiyaab ne kun naa nekkoon nanu nataxallamu di xamlu mooy di jàng ijtinaaba sultaani moytu buur kama nataxallamu ni muy jànge suuratan aw saar min alquraan ci alquraan al fudaylu nee na ni ñuy jànge aw saar ci alquraan di ko jéem a xerañe noonu lañ daan jànge nu ñuy moytoo buurub àdduna bu bañ caa loolu wa qaala wax na al-Thawri Sufyaan al-Thawri ne idaa ra'aytum ndéem gis ngeen alqaari'a aji jàng ja mooy boroom xam-xamu diine rek yàlloobu mi wéeru bi sultaani ci buur faalamoo xam leen ne annahu naka moom lissun am sàcc la te dafa ngeen gis boroom xam-xam mu dem di ànd ak buur di wéeru ci moom rek xamal ne kooku am sàcc la wa qaala wax na it ne inna fii jahannama naka nekk na ci jahannama si junan ab kaso tastahiidu duna muslimin fu ci moom jahannam kula yawmin bépp bis sabihina juróom-ñaar fukk maratan ci yoon kaso boobu nag ahaddahu waajal na ko mooy xaroo na ko allahu yàlla li qurraa yi ñeel jàngkat yi azzaa'iri la ña di way siyaare li salaatini ñeel bóore yi waaw nee na jahannama am na benn kaso boo xam ne dafa ñàng-ñàng ba jahannama ci bopp day muslu ayu kaso boobu te moom ci biiram la nekk sax waaw te bis bu nekk jahannam dana ko muslu juróom-ñaar fukki yoon te mu ne kaso boobee kat suñu borom mi ngi ko waajalal jàngkat yi nga xam ne dañuy siyaare buur yi dañuy dem ci buur yi di leen seeti xaala mu ne wa iyaaka wattul an tuxdaxa bu dee fi la wor bu dee fi la nax fa yu xaala te dee fi wax la kañeel la ne la taruddu da nga delloo mazlamatan ak tooñaa ngi aw tadduxam baa da nga jiñ an mazloomin su ko ñu tooñ am mazloomin fa inna haasi si naka lii xiddaxatu iblisa mooy warub iblis ittaxasaha jàpp na ko sullaman muy ab kerkaraan maanaam muy ab escalier lil xuraa i ñeel jàngkat yi na nga moyt na ñu naa la
ah yow day mën nga dem ci kër buur ndax boo demee xam naa ne yow kee ñu fa tooñ rek ngay dimbali ndax ñu teggi tooñ nga mbaa da nga leen di labiré rek ndax ñu génn ci dëng gi ñu def mbaa yooyu mu ne loolu iblis moo la koy fexeel rek fexe ba nga dugg boo duggee rek ba mucc ci loolu rek iblis a koy def wa dhahaba dem na jumhurun mbooloo min as-salafi ci way jiitu ña wa sulahaa'il xalafi ak way baax yi kuutaat yi as-salaf mooy ñu jiitu al xalaf mooy ñu mujj nee na mbooloo ci ñu baax ñi ak mbooloo ci ñu mujj ñi nee nañu ila anna hadihi al ahadisa jëm ci naka yi lay addis jaariyatun aji daw la xalaa itlaax yaa ci seenug bawal sawaun wa yemoo lañu daxawu moo xam woo nañ ko ilal ma ji jëm ci dikk am laa wala déet wa sawaun wa yemoo la daxawu moo xam woo nañ ko li maslahat ngir maslaa diini yetin mi ko ju diine am li xëyriha balul li moom mu ne daanaka borom xam-xam yu jiitu yi ak yu mujj yëpp tey ñu gaa yu baax nee nañu addis yi dafa war a matale ci wàll yëpp amul ñuy teqale naa buñ la wooyee yemawuta boo jekki-jekki dem ak boo fa demee ngir maslaam diine wala yooyu nee na yëpp jël ñu ko ci tàngam wala ñu naa ah maslaam diine kay bu fekkee moo tax nga dem ci ñoom nangam ak nangam yëpp nee na mëtta wax est-ce que war a dangal ni ñu ko waxee rek ci kaw wa fil xadis nekk na ci addis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am fi aaxiri samaani ci mujjub jamono xulamaa way xam yu raqiboona ñoom dinañu xemmeem loo annaasa nit ña fil aaxirati ci àllaaxira wala yurghaboona te ñoom duñ ko xemmeem wa yusahidoona te ñuy dëdduloo nit ñi wala yazhadoona te duñu dëddul wa yanhawna te ñuy tere xan xishyaanil umaraa yi walis dikkal buur yi wala yantahoona te duñ ko bàyyi ne addis ba nee na mujjub jamono ngay gis borom xam-xam yoo xam ne dañuy xemmeem loo nit ñi àllaaxira te ñoom duñ xemmeem àllaaxira di dëdduloo nit ñi àdduna te ñoom duñu dëddu àdduna di aayu nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tee ñu joy dem di aayu nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tee ñu joy dem wa fii nekk na ci addis mu ne inna allah naka yàlla yuhibbu dana sopp al umara a buur yi adduna yi ida xaalatoo ndem jaxasoo nañoo al xulama away xam ña li ann zalik ngir naka loolee yu raqibuhum da leen di xemeem loo fil axirati ci alaxira wa yam xutu tamit sànje mooy tamit bañ al xulama away xam ñi ida xaalatoo ndem jaxasoo nañoo al umara a buur yi li ànd zalika ngir naka loolee yu raqibuhum da leen di xemeem loo fi dunya ci àdduna mu ne addis ba nee na yàlla bëgg na buuru àdduna boo xam ne day dem di seeti borom xam-xam yi ndax mën na caa jëlee ak ragal yàlla ak xemem alaxira waaye yàlla bañ na lool borom xam-xam buy dem ci buur yi ndax dañ ko yokk ak bëgg àdduna ak jële ko ci lam nekkoon ci yoonu alaxira far ko yóbbu ci seen yoon mu yoonu àdduna waqaala wax na abu xaasim ne xayrul umara yi ngën ji buuri adduna yi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na alxulama way xam ña waaye wa charul xulama yi ki yées ci way xam ñi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na al umara ak buuri adduna yi dañoo safaanoo nee na ki gën ci buuri adduna yi mooy buuri adduna bu bëgg borom xam-xamu alaxira waaye ki yées ci borom xam-xam yi borom xam-xam diine yi ba ci yées mooy ki bëgg buur borom xam-xam daal bu bëggee buuru àdduna moo yées ci borom xam-xam yi waaye buuru àdduna moom bu bëggee borom xam-xam bu diine xamal ne kon ku baax la waxaal te mu wax ne kullul umara yi képp ci buuri àdduna yi muxtaajun aji aajowoo la ne sonn ko defoon tam muxtaajoon way aajowoo lañu ilul xulamaa yi jëm ci way xam ñi wa kaanat te nekkoon al xulamaa way xam ñi tafiru di daw man na itam yafirroona di daw bi diini haaji seen diine man na itam bi diinihim yatlubuuna hum danañu leen sàkku waxum te ñoom yafiroon danañu daw min hum ci ñoom fal yow ma tey ji nag ataa dikk na alxulama way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam ataa dikkal na alxulama way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam abwaaba salaatini bunti buur yi wa salaatini te buur yi yafiroon danañu daw min hum ci ñoom al yow ma tey ji waxum te ñoom yatlubuuna hum danañu leen sàkku nee na ci ba ak nay baax ndegam mas naa baax borom xam-xam yi dañuy daw buuri adduna yi di leen dàkkaa foo ko wuti waaye tey ji moom nee na borom xam-xam yi tey ñuy wuti buuri adduna yi di leen daw waaw loolu moo tax nag fa xaribat te ràpp alxulama way xam ñi xalal umara yi ci buuri adduna yi wa xaribat te ràpp itam al umara buuri adduna yi xalal xulama yi ci way xam ñi nee na lii tax nag borom xam-xam yi jërëtuñu dara fa buuri adduna yi buuri adduna yi itam jëriñatuñu dara fa ca borom xam-xam yi
ma kenn ku nek da jëpp sa morom daal dañu mujj daal léegi borom xam-xam yi jaratuñu dara fa buri aduna yi itam noonu borom xam-xam yi jëpp leen ndax li bëgg ci ñoom ci aduna nangu leen ko jox wa idha kana dem nek na al umara buri aduna yi hum ñoom al lasina di nga xamne yaatoon danañu dikkal al ulama way xam ña kaana kon nek fi zalika ci lolé salahul fariqayn defaruk ñaari kuréel ñepp neena bu fekkone ne buru aduna moy jóg dem di fekk borom xam-xam tok fa wara tok rek ñu fekk ci ko mu ne kon ñaar ñepp dañu defaru kon bur yi baax borom xam-xam yi baax lepp jup wa qala waxna al fudayl ne walaw saana donte ñomalon na ahlul hilmi ñu xam-xam al hilma xam-xam ba wa ahazzuhu te ñu teddal ko wa ansaluhu te ñu wacc ko ay ansaluhu fam ko wacc allah yalla wa shahhu te ñu nay ala diinihim ci seen diine laqad hat kon mokk kon toroxlu lahum ñeel leen liqabul jababirati baati nata ko ni al jababire moy borom doole yi ragalul yalla jam fu jabbar la wan qadati wa mat lahum ñeel leen annas nit ñi wa hasata tedd al islamul islam wa ahluhu ak ñoom walakinnahum waaye ñoom istansalo wàcc nañu am fusahum seen bopp wala yu baaloo te faaliwuñu bi wàcc nga xam ne naqasa wàññiku na min diineem ci seen diine ida salimat ne mucc na lahum ñeel leen dunyaahum seen aduna neena bu fekkoon ne borom xam-xam yi dañoo fonk xam-xam bi teg ko fañ ko war a teg doyloo diine fonk ko kon nga gis buri aduna ak seen ndag ñëpp ñëw di leen raamal ko sukkal te kon l'islam tedd ak waa l'islam waaye li yàq nag neena mooy borom xam-xam yi ñoo jekki-jekk wàcc seen place dem di dago nak legi buri aduna yi nga xamne legi buñu amé aduna rek bu seen diine manké itam seen yoon wañu leen dara moy wa batalo te ñu jox xilmahum seen xam-xam li abna dunya ñeel doomi aduna yi li yusibo ngir ñu jot ma la nga xamne fi ay dihim nek na seen loxo fa zallo te ñu tarxis boko defé dal ji taw muy fa zallo te ñu torox ko defé raay muy fa zallo te ñu tarxis wa hanu te ñu doyadi xal naas ci nit ñi li yàq rek neena mooy borom xam-xam dañoo jël seen xam-xam jox ko doomi aduna yi maanaam jox ko waa aduna moo tax léegi far lépp yàqu te defuñu ko lu may rek bëgg am la li nekk ci loxoy waa aduna maanaam borom xam-xam yi dañoo jox seen bopp doomi aduna yi ndax bëgg am aduna ja yor dong loolu moo tax nit ñi woyefal leen kenn faaleetu leen kenn tegatu leen fenn nee na mooy fa zallo wa haanu xalal naasi wa bahasa yoni won harun ar-rashid te moy harun ar-rashid ila imam jëm ci iliman bu malik yoni won jëm ci imam malik li yatiyo ngir mu dikke ko bil muwatta ci téré biñ wax muwatta li yasmahu ngir mu dégg ko min ci mom fa bahasa te yoni ilahi jëm ci mom al imam iliman bu malik te moy malik ne ko annal hilma naka xam-xam man nit innal hilma naka xam-xam yusaru def nako siaré wala yusur waye mom du jog di siaré ji kenn wala takunte bu nek ya amiral mu'minin yow burub julit ñi awala man di aji jekki ko xamne yadahu bin sippi alhilma xam-xam fa yadhak ba mu lay sippi allah yalla mu ne harun ar-rashid bur la won masna yone ci mal ne ko dama bëgg nga ñew andil ma sa téere bi nga talif mi al muwatta mal tontu ko ne ko xam-xam day des ko wara seet ci waaye war dem di seeti kenn te nag bëgguma yow burub julit bi nga doon ki jëk sippi xam-xam ñëk daal xam-xam fi suuf ba yalla la suufel la daane loolu bëgguma nga def ko wa bahasa yoni wonna sultanu bukhara burub julitu bukhara ila al bukhari jëm ci al bukhari liyatiyahu ngir mu dikke ko liyatiyahu moy ciosan la bi sahihi ci sahihom ba fil hadith ci hadith li yasmahu ngir mu dégg ko min ko ci mom fa bahasata yoni ilayhi jëm ci mom al bukhari ne ko inni naka man nait anni naka man la uzillu duma toroxal al hilma xam-xam wala aati duma dikal abwaab salaatini bunti buri fa in kanat dem nek na la ka ñeel la hajatun aajo ila shay'in jëm ci dara min fu ci mom fal tahdurni nga ma teewal moy nga ma dikkal fi masjidi ci sama jakka aw fi daari wala ci sama kër mu ne kilifa bukhara ga dafa yónni woon ci al bukhari yi mi nga xam ne moo taalif as sahihu moo ci hadis ñu wax sahihul bukhari
téere boobu mu taalif boole ci addis yu wér yi mu ko taalifi ba àggal kilifa Buxaara ga daa yónnee ci woon ne ko dama bëgg nga ñëw nett li ma téere bi nga taalif Buxaari yi ne ko man day bëgguma toroxal xam-xam te duma dem ci bunti buur yi su fekkee am na loo ci aajo woo daal da ngay ñëw fekk ma ci sama jàkka mbaa ci sama kër ñu waxtaan ci maag yow waxiila waxees na li stóori yi ñeel Sufyaan astóori yi waxad ataahu te mbir moom dikkal na ko kitaabun ab bataaxel min hindi ay yaalihi bàyyi ko fa ak njabootam yëskoo na ñuy jàmbat alfaaxa te ñàkk ne ko law marata doonte robon nga binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi law marata cey boo romboon binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi fa qaala mu ne wallaahi ginnaa ci yàlla laa asal duma ñaan adduniya adduna man yàlla mi nga xam ne yamlikuhaa dana ko moom fa kayfa naka laa koy ñaane man koo xam ne laa yamlikuhaa du ko moom Sufyaan as-Sawri ne dafa mas a jot ab bataaxel boo xam ne ak njabootam ñoo ko bind di ko jàmbat ñàkk gu ñu ñàkk ne ko ci bu àndal nun ba ca buur ba ndax mu jox la ay addiya yu bari ndax su ñàkk gi dañ mu ne leen man day adduna yàlla mi ko moom sax duma ko ñaan adduna waxuma la di ko ñaan koo xam ne moomu ko wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne wa daaxilu aji tàbbi xala sultaani ci buur mutaharridun aji gaaralu la aji soflu la lil maasiyati ñeel ak mooy imma bi fi alihi benn ci jëfam wa imma bi sukootihi wala benn ci noppeem wa imma bi xawlihi wala benn ci waxam dañuy wax ne bu duggee ci buur daal yett yi moom daanaka doo ci të kon mën ngaa moye ci wax loo wërta wax mën ngaa moye ci noppi ci loo wërtoon a noppi mën ngaa moye ci jëf yett yi daal moom tëleen boo xasee dugg ci buur te yett yëpp jafe na fal awalu aju jëkk ji kat du xool li mu mel ne dugg xale yi ci moom fii daarin ci ak kër maxzo bat guddi guñ fëkk maanaam guddi guñ daan ci doole bi xëy di idni malikiha ci lu dul ndigalul boroomam ci lu dul ndigalul aji moomam maanaam mooy ci jëf mi ngi mel ne nga fekk ko ci kër goo xam ne ab jaambur ko moom ab jullit ko moom boo xam ne buur bi da ko nangoo ci moom ci doole rek xam nga kon boo jekkee-jekki fekk ko ci kër googa waru dugg ci këru jaambur gi te amoo ci ndigal te ki ci nekk muy buur bi nga fekk ko ci moomu ko da koo daani doole ci ab jullit rek da ko nangoo ci jaambur rek kon boo jekkee-jekki dugg ci kër googa da nga mel ne ku mooy ci jëf wa tawaaduhi ak toroxlu li zaalimi ñal aji tooñ ja wa taqbiili yadihi ak foon loxoom wal julloo si ak toog xalaa bisaatihi cib tappeem nee na boo ko woyof lu lee maanaam aji tooñ ji mooy buuru adduna bi boo toroxalee sa bopp woyofal sa bopp fi kanamam loolu jëf la joo xam ne ak mooy la boo foonee loxoom mbaa nga toog ci tappeem te tapp yi nga xam boo tuut bu alal ju leew yooyu yëpp jëf la joo xam ne jëfi mooy la wa taani ñaareel bi ka sukkooti yi mi ngi mel ni ak noppeem xam munkarin walis lu bon raahu loolu gis na ko xonaali ko foofee waxan samaaxi fuhshin ak walis dégg aw ñaawteef wa kasibin ak fen wa shatmin ak ŋàññ wa izaayin ak lor ku ñu warta lor wala yaqdiru te lu attan ay yu xayyira mu soppi daalika loolee te wa man xalima ku xam fasaadan ak yàqu fii mawdihin ci béréb wa xalima te mu xam ne annahu naka moom laa yaqdiru du attan xalaa isaalatihi ci dindeem fa innahu naka moom laa yajuusu du dagan loxoo ñeel ko xodooruxoo teewe béréb boobee xam nga la mu ne woon mën naa am nga moye fa ci kaw noppi la ne mën naa am nga gis fa lu bon loo xam ne waran nga caa wax te doo ci ñemee wax dara nga noppi nga ci noppi kon ak mooy la mbaa nga dégg fa aw ñaawteef mbaa aw fen mbaa ñuy ŋàññ mbaa ñuy xas mbaa ñu lor ci làmmiñ ku ñu wërta lor te loolu doo ca mën dara noppi doo nga cay def te mu ne boo xamee ne birub sàngam ña ngi fay def loo xam ne aay na te boo demee doo ca mën dara kon doo fa sañ a dem birub boo xam ne ña ngi fay def lu aay rek te boo demee doo mën a faj lu aay la rek kon waroo faa dem wa taalisu ñetteel bi kat du xaayi mi ngi mel ne ñaan li zaalimi ñeel aji tooñ ja wa matxi akuk taggam wa tasdiqihi akuk dëggalalam fii kazibihi ci aw fenam wa izhaarihi akuk feeñalalam laxoo ñeel ko alxubba cofeel wal bashashata ak belli mooy tàllik kanam ñetteel bi mooy li mu ne woon mooy fa ci wax nag nee na moom mi ngi mel ne
nga diko ñaanal ak doliku ak mucc ak yoyu nga lolu ak moy la ci wax ndax ku aju togn waris ko ñaanal aw yu wala nga diko tagg ba mu wax lu amul nga diko deugal ba nga diko feñalal ci so lamiñ sopp goko sopp ak tali kanam go xamni nekkul ci yow lolu bu waxe lu amul nga deugal ko ba nga tagg ko ba nga diko ñaanal aw yu yoyu yépp moy la ci ay wax wasu ila laaje fon as-suri sufyan as-suri hal yusxa ndax def na jox ndox hal yusxa ndax def na mandal hal yusxa ndax def na nandal az-zalimu aju ton jama ndox ida ashrafa ndem sapuna halal halaki ci de xala mu ne la dedet daxu bayyi len ko hatta yamota ba mu de fa inna zalika nakalole ihanatun ak dimbali la hoy ñel ko mas ñu laaj sufyan as-suri ne ko waaw abur aduna wala borom doole ci ñëmé yalla su maré ba nga xam su naanul dé ndax sañes na ko jox ndox mu ne dédét boko joxé ndox mu dundu day na ko dimbalé ci lam nekkon ci ton jaami yalla yek ñëmé yalla dañ ko bayyi mu dé nona wa fi dukhuli nek na ci dugg ala zalimi ci aji togn mafashidu ay yaqku min iqtida'i khayrihi ci rayu ku bokku tok mom wa taksiri sawadi zalamati ak baril mbolo moy togn wa khayru zalika aludul lolé wa khayru zalika xalu wax nako al yadali neena bo dé fekk buru aduna wala borom doole ci ñëmé yalla ngay dem ci mom ay yaq yu bare bare amna ci ndax bokku na ca keneen da lay roy def li nga def ko gis ngay def lool day dal di bëgg roy def li nga def tay lool day tax toñkat yu bari fekkone ne buru aduna wala toñkat dañ koy daw kenn baña dem ci mom kon ñu bari duñ sawara def buru aduna wala ab toñkat waye nak bo fa dem sa morom dem fa lool ay tax toñkat yu bari dañ yadal yi wax na lool amal qadaaw dal atte fa kafaaka doyna la fi ci mom ma la nga xamne xala waxon nako ba'dhum lenn ci ñoom fi dammi ci ngagnam neena féetio atte baxna bu fekke da ngay jubal ak ngi def ngir yalla way loolu da cey jafe tax mu ni mbirum atte mom amna ko ci wax lo xamne rek boko déggé xamne atte worut def ko nak mu ci yombut koko da waxoni ala yegal fa tawir na nga xalam yawmal qada'i bi sub atte ba wa faslihi akuk teqaleem isa hashara ndem pank na allahu yalla al khalaiq min defi afzatan bir muy ay ben lolu way la ala fa'tabir yawmal qada'i wa faslihi idha hashara allahu al khalaiq afzada na nga xalaat bis penc bu dikke ba yalla dajale mboli min defi di len wo kenn len wo kenn تذكر فاتلكل حديثا اب حديث في القضاء ci até ruwatuhu bo xamni way netlem sihahu noy wër lañu tahuz na nga wëru billahi ci yalla aflaha taxena man ka nga xamne hada wëru na ci yalla man it tahuz na nga muslu ndax muslu mom wëru laqtu ba ñoy mom aflaha taxena man ka nga xamne hada laqtuna neena del fatliku hadith ba yonante bi waxan ci bimu até nga xamne amna ci atté ko bo xamne da xam deug ba nopi atté ko koko dong mo ci mucc waye ko xam deug atté wu ko ak carrière ba nopi dem di atté ñoyemo ñom ñep karu safan nga leen dik ni hadith bobu de ko fatli ko wadaxte nga bayyi xuttatal ahkami ci ruk atté ya manam paluk atté ya way hak ay gore yow latali diet nga koy fétéwo ay wax nam latali bul ko fétéwo bul nango falu walaw anna misran ak donte naka misra qat walita falo nga ko wa baghdad ak baghdad nga ko def qad walita def ko wa baghdad des na ko def dal des na ko tomb itam da ko tomb fofu ngir wayu nak ndax lam daan leewon fe man haza motax fi mu ne wa baghdad fa wax ni birum atti dal mom sa yoon bu ko jégué mu ko rukk bu la doon fal lu melni misra wala baghdad tam dum tax nga nango falu walaw xila don te waxe son li ñal ma nema man ahmaqun nasi ana ku gëna def ci nit ñi kullihim képp ci ñoom ashartu ma junju ila al qadi jëm ci aji até fa qultu ma wax lahum ñal leen haza
kii la nee na bu ma doon laaj kan moo gën a dofe ci nit ñi ma joxañ saa loxo ab àttekat ne leen kii moo dof dëgg-dëgg kii mooy dof wa haza lii nag ñu ngi koy wax fii man ci koo xam ne yajooru dana jeng fii xabaa yi ci àtteem ba ne wa amma man daal koo xam ne laa yajooru du jeng ka Omar ibn Abdul Aziz ni ki Omar ibn Abdul Aziz fa qadaa'uhu ab àtteem min afdali taaxaati mi ngi bokk ci ngën ji topp yàlla yi walakin waaye nag xal la néewaana may yëkkoonu ku nekk kazalika naka noonee fil qadaa yi ci àtte ñu ne boo gisee ñi ngaa ñi mbirum àtte jubal da jaajëfe rek moo tax ñu koy wax waaye boo fekkee mën ngaa jubal moom maanu ni ki Omar ibn Xataab mbaa sëtam bii Omar ibn Abdul Aziz kooku loolu moom mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg mi ngi bokk ci kon yooyu jamono àtte ba mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg bokk ci topp yàlla yi gën a màgg waaye nag mel noonu moo jafe ba li fi nekk ak sarahum ñëpp ci ñoom fii zamaani naa ci suñu jamono haza jile maalu màgg-màgg ashbahahum niroole na leen bi qaadi sadooma ci àttekatub sadoom almaaroof ka di kuñ xam ni lépp ci waa jamono ji àttekat yu dëng la ñu doon mel ne àttekat bi ñuy bëgg a nett li mbiram ñu koy wax àttekatu sadoom wa mimma bokk na ci li nga xam ne xii la waxee na ko fii jawri yi ci jàngam ne ànd rajulan naka waaye kaana nekkoon na raakiban di aji war maa zawjati ànd ak soxnaam xalaa ximaarin ci ko am mbaam fa marra te ñu romb bi qawmin ci aw nit fa daraboo te ñu wóor alximaara mbaam ma waqataxoo te ñu dagg udunayhi ñaari noppam wa danabahu akub geenam fa taxabbata te dajjantu moom mbaam ma wa saqatat te rot almaratu jigéen ji anil imaari bàyyi ko ci kaw mbaam ma fa asxatat te mu rotal janina mbéemur maanaam dafa am benn waay bu waroon ci mbaam ànd ak soxnaam ba ñu rombee aw nit ña ñoo dóor mbaam ma daal dagg noppi mbaam ma ak geen ba bu mbaam ma dajjantoo jigéen ci daanu fekk mu tollu woon ab diggante naka mu daanu far am doom maanaam am doom ci waru koon am fa tarafaha ñi yëkkatente maanaam ñu bokk àtte woonte ila qaadi sa dooma jëm ci àttekatub sa doom ñu dem nag ci àttekat ba xam mu àtte leen maanaam borom mbaam mi ak soxna si ak gaayoo ko def loola ñoom lañ yóbbu ci àttekat ba fa xaala mu wax ni sow ji ñeel jëkkër ji ne ko idfa jiñal imraataka sa soxna ilayhim jëm ci ñoom yetta oonaha ñu laal ko maanaam ñu joteeg moom xataa taxmila ba mu ëmb wa yarut doonaha te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow wa axtihim te nga jox leen alximaara mbaam ma yastaxdimoonahu ñu koy liggéeyloo xataa yambuta ba mu sax dana bu foo geenam ba wa udunaahu ak ñaari noppam wa yarut doonahu te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow seeta loolu rek xam nga dañ koo tooñ da ngeen romb rek war ci mbaamam ànd ak soxna si tollu diggante ñu daal di dóor mbaam ma dagg nopp ya ak geen ba soxna sa daanu far am doom moom day wax ko àttekat bi ne ko da nga leen di jox sa soxna ñu jotee ak moom na nga daan def ba am doom nga leen jox soxna si ñoom itam ñu jotee ak moom ba mu ëmbaat su ëmbaatee ñu delloo la ko xam nga mbaam itam xam nga geen bi dafa dagg nopp yi dagg mu ne ko da nga leen koy jox ñu koy liggéey di ko liggéey ba keroog geen bi saxaat nopp yi saxaat su boobaa ñu delloo la ko fa xiila waxees na ne inna rajula naka waaja daxaa ñaan na yàlla xalihim ci seen kaw fa xusi fa te moddloo suuf lufloo suuf yàlla lufloo suuf bi yëm ci ñoom wala ñoom xate desut min ahli sadooma ci ñooñ sadoom ahadun kenn dina ba leen waa ji ñaanee yàlla ñaan nga dafa daal dal yàlla dafa wax suuf moddu dëkk bu benn yoon suuf ban dëkk bu benn yoon ak ñu ca nekkoon nga xam ne kenn desatu ca nee nañu wa mimma bokk na ci li nga xam ne yaxrumu dana araam axdu rashwati jàpp ger li xadis ngir ab hadis maanaam ngir hadis bi wax ne laxanallahu rashiya wal murtashiya war rayaata arrashiya aji joxe ger wal murtashiya ak aji laaj ger war rayaasha ak kay dox ci diggante ba waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne yadduxul dana tàbbi bayn xumaa seen diggante waaye tawassatu te muy digg doomu seen diggante dina addis ba nee na suñu borom day ñett ñëpp rëbb ki nga xam ne mooy laaj ger gi ak ak koy jox ak kay dox ci diggante ba
war rashwatu nak axzu maalin mooy jàpp alal li ibtaali xaqin ngir neenal dëgg aw taxqiqi baatilin wala dëggal caaxaan wala dëggal neen ndewa amma daful maalin daal joxe alal li ibtaali zulmin ngir dindi ak tooñ ngir neenal ak tooñ aw taxqiqi xaqin wala dëggal dëgg fa jaayisun aji dagan la li daafi ñeel aji joxe ji xaraamunte aji araam la xalal aaxis ci aji jàpp ji xalal qadaa yi ci boo toppee atte wal futiya ak boo toppee ubbee al qadaa mooy li nga xam ne al qaadi moo ko wax muy atte bi yoon al futiya mooy li nga xam ne al mufti moo ko génne muy al fatwa al mufti mooy kiy joxe mooy kiy wax atte bi te sañu ko wéyal ci kooka al qaadi mooy kiy wax atte bi ba noppi am sañ-sañu wéyal ko nag daa wax ne boo déggee ger ñu ne ger dafa aay mooy nga jox nit alal fekk nekkoo ci dëgg bëgg mu jox la dëgg maanaam boo joxee nit alal ngir bëgg la nekkoon dëgg mu soppi ko caaxaan mbaa lu doon caaxaan mu soppi ko dëgg waaw loolu mooy ger waaw fekk loo xam du dëgg nga bëgg